alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima mbokk yi ci yàlla ñu del fekk yéen ci suñu téere boobu di nahjul qawim fi fiqh al islam salim parce que yéen waxtaan ak yéen nag tey ci bunt bi di tiim nga xam ne ku am ngànt ba mën loo jàpp da nga boobaa da ngay tiim ngir mën a julli tiim nag mooy laabu suuf laab la goo xam ne suuf lañ koy defee kenn du tiim nag lu mooy ne daa fekk nga am ngànt ni ki ñàkk ndox wala boog am nga ndox waaye da nga ragal boo ko jàppee feebar bi na ci yow yokku wala boog mu yéexe wér bu boobaa da ngay tiim wala boog nga am nga ndox ci waaye feebaruloo sax waaye am na mala mu am solo mu nekk ci kër gi boo xam ne dañ koy jëriñoo moolam ca boo jëlee ndox mi fi nekk jàppee ko boobaa mala moomu du am lu mu naan ci bu naanu day dee boobaa nga koy jox ndox dafa nekk ci ndox mu naan ko bu ko defee yow nga tiim donte kon mala moomu ab xaj la yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran mu ne baada audu billahi min ashaitan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban yàlla subhanahu wa taala ne bu fekkee ne da ngeen a wopp maanaam da ngeen a feebar wala ngeen nekk ci am tukki nekk am voyage aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti wala kenn ci yéen génnee ci douche bi wala mu demoon àll ba pare aw lamastumu nisaa wala ngeen jonjo ak jigéen ñi falam tajidu ma'an te amuleen ndox fatayammamu na ngeen tiim sa'idan tayyiban suuf su laab su sell su tey suuf soo xam ne su laab la tiim nag dafa am ay farata ami sunna am ngëneel itam farata yi mooy yéena bi ci njëkk mooy yéena ñaareel bi mooy dóor bi ngay teg sa loxo ci kaw dóor bi ngay dóor suuf si maanaam bu njëkk bi teg bi ngay teg sa loxo ci kaw suuf si loolu ci farata yi la bokk masa bi ngay masa sa kanam itam ci farata yi la bokk masa bi ngay masa sa ñaari loxo yi ba ci tikki jara yi moom tam ci farata yi la bokk wa muwaalaat mooy toftale maanaam fexe ba diggante tiim gi ak julli gi dara du fa dox maanaam da ngay tiim rek daal di dugg ci julli gi directement loolu itam ci farata yi la bokk sunna yi nag mooy ñaareelu dóor bi ñaareel bi ngay teg sa loxo ci kaw suuf si ñaareelu yoon wi ak masa bi ngay masa sa ñaari loxo yi ba ci coonc yi loolu ci farata yi la bokk ngëneel yi nag moom mooy booy tàmbali tiim nga wax bismillah loolu ci ngëneel yi la bokk na ci ngëneel yi itam maanaam anam bi gën a baax anam bi gën a sell ci ñu koy tiimee incha allah daañ ci delsi bu ñu yeggale lii li nga xam ne nag mooy toj tiim mooy yi nga xam ne rek mooy toj njàpp lépp luy toj njàpp rek dafay toj tiim waaye nag dañuy dolli ci tiim moom tiim itam li koy bokk na ci li koy toj mooy nga amuloo ndox nga tiim di xaar julli balaa julli gi di taxaw ndox ñëw bu boobaa sa tiim gi nga tiimoon toj na foog nga dem tiimi door a julli léegi nag naka la ñuy tiimee booy tiim da ngay jël sa ñaari loxo da ngay jël ut d'abord suusu laab wala xeer boo xam ne xeer bu naturel la boo xam ne du artificiel du ciment du demee noonu lacho nga teg ko daal di jublu penku fekkee mën nga ko daal di wax bismillah fas yéene nag tiim bi ngay nga teg sa loxo ci kaw suuf si yëkkati daal di raay ko directement ci sa kanam waaye balaa ngay raay ci sa kanam na nga xool ndax sa ñaari loxo yi na nga ubbi sa ñaari loxo yi xool ndax amul dara lu ci taq comme bant wala suuf wala ay pepp suuf yoo xam ne boo ko raayee sa kanam dina mën laa gaañ bu fekkee am na ci nga fëgg ko
door ko dem directement raay ko ci sa kanam raay sa kanam kon da ngay premièrement da ngay teg sa loxo ci suuf ñaari loxo yépp ci kaw suuf si wala ci xeer wi daal di koy dem directement raay sa kanam boo paree bu raayee sa kanam nga daal di wëlbati nag wàcce loxo yi daal di raay sa ñaari loxo yi ba ci tikki jara yi première loxo bi ndeyjoor bi ngay commencé raay ko ak diggante baaraam yépp nga raay ba ci tikki jara yi wëlbati raay sa loxo càmmoñ moom itam ba ci tikki jara yi diggante baaraam yi yépp nga raay ko daal di dóoraat dóoru ñaareel bi nag tegaat sa loxo une deuxième fois ci kaw suuf si daal di yëkkati boo yëkkati nag léegi da ngay jël sa biti loxo ndeyjoor bi teg ko sa biir loxo càmmoñ biti loxo ndeyjoor bi moom ngay teg ci sa biir loxo càmmoñ dawal sa loxo càmmoñ ci loxo ndeyjoor bi ba ci conc bi nga wëlbati ko ñëwee indi ko ci biir dawal ko mu del si ba ci catu baaraamu ndeyjoor yi nga wëlbati loxo ndeyjoor bi biir loxo ndeyjoor bi nga teg ko ci ginnaaw baaraamu loxo càmmoñ yi dawal ko moom itam ba ci conc yi nga wëlbati ko mu ñëw ci biir loxo càmmoñ bi nga raay ko dawal ba ci catu baaraamu loxo càmmoñ bi kon noonu la ñuy tiimee loolu mooy tiim loolu mooy tiim nga xam ne da ngay ngir nga mën ci remplacer njàpp fekk am nga ngànt ba mën loo jàpp. léegi nag ki nga xam ne amul lu mu maanaam amul ndox mu tiim te fekk ne amul ndox wala amul moyen pour jot ci ndox mi léegi nag moyen yooyu bu teewee ba xam ne mën naa am ndox léegi fekk na tiimoon na alors bu boobaa dafay jàpp daal di baamtu julli gi mu julli loolu tax mu ne man tayammama li adami wujudi man yunaawiluhu al-maa koo xam ne da ngaa tiim ndaxte amuloon moyen pour jot ci ndox mi fa innahu ida wajada man yunaawiluhu al-maa bu amee nag léegi ku ko andil ndox mi boobaa yatawadda u dafay tiim wa yu'iidu salaata mu baamtu julli gi wa man kaana yarju wujud al-maa koo xam ne nag yaa ngi yaakaar ne mën nga am ndox fa innahu yantazir kooku dafay xaar ila axiril waxtu ba ci mujjug waxtu julli wi mu door a fa in lam yajidhu fekkee ne amul ndox moom mu doon xaar nag yatayammam mu door a tiim wa yusalli mu julli wa ama man lam yarju koo xam ne nag yaakaaruloo wujudal maa yaakaaruloo fenn am ndox fa innahu yatayammam kooku dafay tiim wa yusalli mu julli fi awwalil waxtu ci tàmbali waxtu bu waxtu julli bi duggee rek moom dana tiim julli parce que yaakaarul ne da am ndox fenn wa man yataraddad fi wujudil maa koo xam ne da ngay sikki sàkka ndax da nga am ndox wala doo am ndox maanaam tu n'es pas sûr mën na am nga am comme mën nga am nga bañ am fa yantazir kooku day xaar ila wasatil waxti ba ci digg waxtu julli bi ba waxtu julli bi jot ba nekk au milieu summa yatayammam bu ko defee nag mu door a tiim fal mutayammim kii tiim nag yanza'u dafay dindi asaata montre bi mu takk wal xaatime ak bàgg bi mu takk maanaam jaaro bi mu takk daf koy dindi wala asawir ak lam yi nga xam ne ñu ngi ko takk fekkee jigéen la yëpp daf koy dindi wala yasihu tayammum bi hadhihi al ashya ndaxte mbir yooyu yëpp kenn du dagan nit di ko tiimaale waaw ndaxte booy raay sa bu fekkee da nga takk ay lam ak jaaro bi yëpp di raay sa loxo yi ak baaraam yi bu boobaa partie yooyu jaaro bi nekk wala lam yi nekk doo ko mën a raayaale kon moo tax doog ngay dindi yëpp door a mën a tiim kenn du ko tiimaale falaa yajuuzu tayammum bi gis du dagan itam nit ki tiimee lacho mooy lacho yi nga xam ne calcaire la boo xam ne togg nañ ko ba mu kii transformé ko boobaa kenn du ko tiimee wala ciment naka noonu ciment aussi kenn du ko tiimee wala xasir naka noonu basan aussi kenn du ci tiim wa sajaajid naka noonu itam sajaada yi nga xam ne ci la ñuy jullee kenn du ko tiim kenn du ci tiimee waaye yajuuzu tayammum bil xajar waaye mën nañoo tiimee nag aw xeer wa turaab ak suuf su laab wal xaa'it al mabni min turba tabiiya ak mur bi nga xam ne dañ ko tabaxee ban bu naturel maanaam suuf su naturel lañ ko tabaxee ciment raxu ci dara raxu ci dañ ko tabaxee noonu comme léegi ci dëkk kaw yi boo demee da nga fekk yenn seen néeg yi suuf rek lañ koy tabaxee ban la yëpp lañ koy taxee ciment du ci dem yooyu boo dee bëggee tiim mën ngaa tiim ci mur bu mel noonu
المتيمم لا يستحب أن يؤم أناسا متوضئين ki nga xam ne nag moom dafa tiim soppuñu muy jiite ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp maanaam ku tiim soppuñu mu jiite ku jàpp lakinnahu yajuzu li qawli Malik waaye nag mën naa nekk ci ndax li imam Malik wax lima su'ila an rajulin tayammama biñ ko laajee waajoo xam ne dafa tiim ay ya ummu ashaabahu ndax dina jiite ay moromam wa hum ala wudu'in te ñoom ñu nekk ñoom ñu yor njàpp moom mu tiim ndax mu ne leen jiite qaala Malik mu ne ya ummuhum ghayruhu ahabbu ilayya keneen ku doon moom daal jiite moo ma gënal maanaam kenn ci ñuy jàpp jiite mbooloo moomu moo ma gënal ki nga xam ne dafa tiim di leen jiite walaw ammahum bu huwa lam ara bi zalika ba'san waaye nag bu leen jiite itam man de gisuma ci dara gisuma ci maanaam sikk li ma préféré daal man Malik mooy na kenn ku jàpp ci ñoom na leen jiite waaye nag bu fekkee nag jiite na leen moom gisuma ci dara gisuma ci aw lool gisuma ci lu aay hakaza zakarahu Malik fil Muwatta ne noonu la ko Malik waxee ci téereem boobu di Muwatta wa amma man lam yajidul maa lil wudu'i aw al ghusl mu ne ki nga xam ne nag amul ndox ngir jàpp wala sangu farata wala sa'idan yatayammamu bihi amul itam suuf su mu mën a tiimee suuf su laab su mu mën a tiimee fa innahu yusalli nee na kooku dafay julli bila wudu'in wala tayammum dafay julli sans jàpp sans tiim ndax mooy mu war a jàppee yëpp amu ko mooy mu war a tiimee itam amu ko parce que léeg-léeg nga dem ci dëkk boo xam ne pour nga gis suuf sax problème la alors là boo amul suuf soo tiimee nag amuloo itam xeer boo xam ne c'est naturel bu nga mën cee tiim alors bu boobaa da ngay julli sans jàpp sans tiim suma yu'idu salata waaye nag dafay baamtu julli googu mu julli iza wajada shay'an minhuma fekkee ne nag mujj naa am ndox wala mu mujj am suuf soo xam ne mën na cee tiim fa innahu abd fa qaalahu Abdul Wahhab kon nit ki daal bu amul ngant bu amul ndox mu jàppee wala mu sangoo ko farata wala mu am ngantal jàpp ak ngantal sangu farata ba pare amul suuf su mu tiimee boobaa lay julli sans jàpp sans tiim yàlla rek a xam na yàlla defal ñu dégg topp na yàlla méngoo suñu mbir zaahiran wa baatinan na yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqiim saxal suñu njaboot yëpp na yàlla yéegéen ci maqaama yi gën a kawe yàlla fajal ñu suñu aajo yëpp def ko mu gën ci ñun tegal ñu mboolem tawati biir yi bu ci saafara mboolem jàng ci kaw dund na yàlla def njub ci réew mi def fi jàmm def fi naataanga def ko ci mboolem réew jullit yëpp Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo taalif téere bi tam yàlla na yàlla may yokk ko wér ku dal fanam te ko mboolem jullit waaxu daawana alhamdulillahi rabbil alamin